yàlla kenn du ko xeexal, da nga koy bàyyi mu xeexal boppam. Amula dooleem parce que ka nga xam ne moo tax ngay xeex ak nitam, kooku am na doole yu toll ni sayul ak nitam su yëgee sa jubluwaay. Da nga koy bàyyi rek si yàlla leen fi yàlla yàggal. Yàggal fi sunu góor gii bi jaay siidil awalina wa aqarina. Waaw bi firi waaraate pire waaw la ay ndemanti la ta tànk ju tooy, mais arab yi ne nañu pire mooy digle lu baax te di ko def, tey leeral la muy jur di tere lu bon di ko moytandiku di leeral la muy jur ëllëg. Ko koy waaraate, waaraate mooy di digle lu baax di ko jëf tey wax la muy jur ku ko def, di tere lu bon di ko moytandiku te wax la muy jur ku ko def. Te loo rek lañ fi toogee te daanaka guddi jeex. Kooku may xam-xam, xam-xam liñ koy tagg ak li ko yàlla yi tagg. Benn coin rek la ko tagg, benn boor rek la ko tagg, muy fiqhu. Falaw laa nafara min kulli farqatin minkum taa'ifa li yatafaqahu fi din. Loolu bara xamee sa diina, xam sa diina, xam sa waru gar, xam li ci war, xam li ci war a moytandiku. Ñu ngi laa nuyu bu baax si di nuyu saraka ju baax ji kaar, di nuyu kilifa yi fi ne yépp, di niiru di nuyu jëkkër yi nii moom mbir mii ak seen nawle yi leen wàlli si, di nuyu waa di jullit yi parce que ñi fi daju ñëpp ñetti nit lañu, li nit yi bari bari ñettaa fi nekk. Awal la dëpp dama juum, su ma juumee ngeen jubbantil ma ñett ñii jàngal ni ñi jàngaloo ñi seetaan si jàngi. Am na keneen ñiy jàngalu ñi ñu jàngaloo ñi seetaan si jàng yi, ñiy jàngalu lu iblis bëgg a duggal ci seen yéene ci seen jàng, yàlla ko yàlla dindi ba mu set mu fees palaas ba dell. Ñi ñu jàngaloo it luñ fi war a def ci manifeste bu nirul taax lu dul yàlla, iblis roof ko, yàlla ko yàlla rocci ba mu set wecc féete wuuf. Ñi seetaan si gam jàng it noonu. Suñ borom nag dig na ñett dara waru yàlla, dara waru, waaye warlul na boppam yetti yëpp ci ñetti nit. Dara warul yàlla, dara war mooy loo xam ne boo ko defulee mu jural lay duma def gëm war laa jural fay, te kenn mënu koo fay ndax loo yowtu moo ko moom. Kenn amul kattani jëfanteeg moom safaane fay, waaye nag warlul na boppam kataba ala nafsi rahma, kataba ala nafsi ala alfu jar wowu ngaa gis dafa nekk alfu taklif. Bu gisee maa min dabbatin fi ardi ila ala mu ab mu employé ala jooju mooy day dalal xeli nit ñi, waaye dara waru ko. Waaye gàddul na ñett ñii yett yii déedéet, ñeent ñii yent yii defe naa nag loolu dal na leen jànq ju baax ji di jàng-jàng yi ak seen i borom kër. Sun borom tabaraka wa taala ne na gàddul naa képp ku sant la ma ko jox ma yokk ci,
لئن ذكرتم كي دفناني نضف وشكر على الشكر أتم الشكر وشكر على الذكر أتم الشكر خمني سنت جيما سنت يالله خيول لك سنت جا سخ سي بوبام غفات خيول جي سنت سنت جا bu nga xiwale te santu la ubbi wo buntu bi yokku mais nga sant fateliku ne li ma def muy sant gi waxuma xewal gi de mais sant gi nga sant nak pour li ma sant yalla ma nga sant du tax ma sant du xewal gi li tax yalla xir ma bama sant ko mom lay sant mo tax ni no wasukuru ala shukri atama zukri su ngeen sante ma doli len sunu papa adama lo daana wax na ñaari aya yi de bi la taamu ma ne ko ban loo mu ne yàlla dane laaj leen ma ma jox leen adama ni sa jib la ko mu waxaat nañ ne la in lëlkër sum la azidan na ko su ngeen santee ma dolli leen papa adama loo ne man sant laa taamu ñaan leen ma ma may leen ma ne ko mu ne dalul xel ma ne ko lu tax mu ne ñaan ma ma may la loo ci góobe dar waaye ni la li la dal ba tax nga sant loolu neex na la li la dal ba tax nga sant loola neex na la bu ngeen santee ma dolli leen daale gën a dal sama xel ñaan leen ma may leen gàddul naa ndollante ku ma sant lu alquran wax lay zekkartu la azidan na ko waroon ngaa jàng gramen rek ba gis baat boobu li ci yàlla sarc ñaareel ba ku ma dimbale ma dimbale la ku ma seetaan ma xool la ku ma dimbale ma dimbale la te ku ma dimbale man yàlla kenn du la ma la nor lu alquran wax in tansurullaha yansurkum wa yuthbit aqdamakum in sartale in tansurullaha kooku ma faal la bokkul in yansurkumullahu kooku fayi la in yansurkumullahu fala ghaliba lakum bokkul nag in tansurullaha yansurkum ngeen am ngeen sar boole ku leen mën a gidd ba ngeen soobu yoonu sant ma yoonu ndimbale ma day dimbale ma dimbale leen ñu ne ko moo yàlla lu ci loo song te àggul ñu dimbale la ci ñun buñ fekkoon asamaan àggul sax ñu mën laa jàppale wala ñu fekk giig gi jotagu la pares ñu tibbi xorom yokkal la ci xorom si sama papa daan wax ne yàlla bari na ndox de mu ne boo xoolee géej gi xam ne yàlla bari ndox waaye li muy bari bari ndox li muy bari xorom a ko ëpp ndox mu tolli ko ko mën a xorom ba mu sap te léeg-léeg cin te ticc cin sa cin te ticc nga daan dolli ma sàpp yi mu sap mu xorom xorom géej gi ba mu waxaat bari na ndox daay bari na xorom de cinit cindi te ticc nga naan demal ci sa yaay diw mu may ma ma sàppali ci ñaata laa wax yàlla fekk wuñu sa sëmb bu àggul ba ñu dimbale le mu ne dimbale bi du doon ci man Mohamed laa wax ngeen dimbale ko ñu ne ko fekk nañu mu départ mu ne bàyyi na fi sunna si su ngeen dimbalee sunna si dimbale ngeen Mohamed su ngeen dimbalee Mohamed dimbale ngeen ma man ku ma dimbale ma dimbale la te ku ma dimbale kenn dootul fal ñaata ngoog ñaar ñaar ñeent laa waxoon ñaar laa jot wax bu ngeen ma dimbalee ma dimbale leen bu ngeen santee ma dolli leen su ngeen tuddee sama pour ma tudd seen was uskuru li uskurkum
واذكروني ولا تكفروني. موي سكرني ني غاي دون ديف سانخ جميع بي يال لين سي يال ياكل بنا بات ملائكه دنا بول نوبي مولا سكر الله اكبر لو كانوا يعلمون لخ موي تود يال يال دا لي تود موي تود يال يال دا لي تود تود ويلا يال لي تود نك ño ëpp tudd bi ngay tudd yàlla ni la yàlla ëppee pay bi ngay tudd yàlla pay ba la yàlla tudd ëpp pay booba la ni yàlla ëppee pay bi parce que yaa ngi ko tudd ci Dakar yaa ngi ko tudd ci grand mosquée mu ngi la tudd ci Azatul Ilahi nga tudd ko ki fi nga tudd ko di ki fi ñëw démb di fi jóge ginnaaw ëllëg mu tudd la moom mi nga xam ne ñi fi jiitu fi lañ ko fekk ñi fi mujj fi lañ koy bay kooku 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 tudd ko am na solo sëriñ bi te wax naa ne ñaar yëpp mosu la def tàngar maw da tagg ku la xamul ku la xamul di la tagg bu ci dépendre daf laa daf laa trompé wala ku la xam ba noppi te bëgg la dëgg la mu xam di la tagg ci mbëggeel bu ca dépendre mu ngi mel ni ku la xamul di la ayibal bul mer wala xam na la waaye daf la noonu mu dëgg ci la mu xam ampuwaaye noonu yii ñaar dañu jokkaar la mais maintenant bàyyi xel taggu ku la xamul mbaa mu xam la bëgg la bu ci dépendre mukk ŋàññi ku la xamul mbaa mu xam la bañ la bu ci bu mu la naqari bu mu la lijjal xam nga taggu kan nga war a dépendre ki nga xam pire te xam pire xajul diggante nit ak nit koo xam ne bu fàddoo dootoo ko gis bu tëjoo raw sa bët su waxee ndànk dootoo ci dégg bu noppee dootoo xam lu mu nar kooku mu laa xam ki la xam mooy koo xam ne foo dugg mu dugg fa foo dem ba dem tegu ci yow booy dugg nit tijaale ko boo sànku waale ko boo waxee ndànk mu dégg ci boo noppee mu xam li nga naan ko la xam waaw kay alim jura wa najwa la sëriñ bi wax jura bokkul ak najwa jura mooy déy najwa mooy ndéy déy ak ndéy kii si suuf nga jaar kii si kaw nga jaar déy mooy ma ne nii Maodo te jugguñu fi ñu toog te jugguma fi ma toog waaye ñuy dégguñ ci ndéy nag dañ naan seen pepp ñun ñaar ba fële dànda leen donte ca kaw la ñuy wax waaye dànda nañ leen kii mooy ndéy kii mooy déy almusiro waaw kay est ce que est ce que waaw koo waay ay koo jóg waaw kay sëriñ bi indi lam hadisu xudsi yàlla nee na jaam bu ma tuddee ma tudd ko tudd bu gën ba ma tudd ndémb fu ma tudd ci wéet ma wéet tudd ko tudd bu gën ba ma tudd su utee mbooloo nag tudd ma ci biir mbooloo uut mbooloo mu gën mooma tudd ko ci biir mbooloo moom est ce que loolu est ce que ko fàttali ko leen na bi ngeen wéree su ngeen feebaree ma fàttali ko leen fàttali ko leen ma bi ngeen bëggee su ngeen jàkkee ma fàttali ko leen fàttali ko leen ma bi ngeen amee su ngeen ñàkkee ma fàttali ko leen fàttali ko leen ma bu ngeen nekk ci biir groupe bi bu ngeen isolé yéen rek ma fàttali ko leen fàttali ko leen ma ci kaw suuf ma fàttali ko leen ci biir suuf fàttali ko leen ma ci biir bàmmeel ma fàttali ko leen bu ngeen di jege siraat est ce que loolu est ce que gàddul na boppam tudd ko ko tudd gàddul na boppam dimbale ko ko dimbale gàddul na boppam dolli ko ko sant mu des lan mu des benn bi mooy ban uufi bi ahdi uufi bi ahdi wa iyaaya farxabuni allahu akbar wa iyaaya farxabuni allahu akbar matal leen suma wóole rek yi ma matal seen bos alastu bi rabbikum mos ngaa gis lii gul mos ngaa gis baagu lim liif kii
ci alcorane ba mu daj baagu lif tiim ni gumel ni gii ci bisi bi fii ci buntu kam gi fi ngay jëkk a dugge ma ne baagooku baagu bisi mi amul lu ko tiim lifa ngi tiim baa ci baag gi am dégg leen li ma wax waaw lu tax ñu wa ñu warante te baa bu daru fële di baa lif daru fële di lif mu ubbi alquran badiahu la badiahu bu foor moo ci nekk alquran bari na trop ay xaraabantoo ngi ci ay balaaxaa ngi ci fasaxaa ngi ci badiahu gis nga fatiha ñaar fukki baat laak ñett di ma ubbi téere bi sëñ bi naasi ñaar fukki baat laak ñeent seetal fofaas yee nekk fa baqa fa naasi nekk 114 saar mu ubbee ko premier bi 23 mots indi 122 bay indi 123ème def ko 23 mots ba bële tàmbale xam nga badiwon bi mooy lan mawdo muy diw bañ ni iqrah akkar bañ ne wattaqu yawman turjuna fi ila llahi summa tuwaffaa kullu nafsin 23 ans la 23 ans yooyu la yàlla yi wone ubbi saar wu jëkk bi def ko 23 mots fermé ko 23 mots alquran ba mu jaayee wàcc bàcc ci nebi 23 ans la sadi haaji malik neen masala yaati do dala yaati la jibril wada yaati masala yaati la yaay sa fi dellu si ngay sa fi dellu si ngay sa fi dellu si dellu si kaay yaa ji mi na fi mi na bi yaa bi mi man ay jame wa dale yal laay laay أنا ما
Masala. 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 Yati lehu. Mabda wal aqd. Eskay. Jazahullahu khair al jasa'i. ما سال ياتي له جبريل قلنا تقليد بتقديم متعقر لدور قلقي قلاس ربماك شدعين مالك كن مسؤول قسكم من السجن امام خمقا دقر قولي ما سال ياتي له جبريل أبيجي وخلوا سلام يا خنال ما سال جبريل ياتي له قد يجي بق وأرمت عليكم سيد الباري ما دمتم حرما ما دمتم حرما أرمت عليكم سيد الباري دقيق ما سال جبريل ياتي له أتيجي من السنين ياتي بآيات فمكجل من الحكم من الحكم من الحكم يسأل الله على أجمع السلام فاتية نعرفك بعد الأنيات مو بكامل الناس نعرفك بعد الأنيات فرمكو ndek yalla ngi signal ni dir bi muy wara wacc ci rasulullah ñaar fukki ak ñet la wara bor dëgg ina anselna fi lettre mubarakatu ina kunna muslima dëgg la alquran ngi wacc ndo ci ñaar fukki fani ak juroom ñaari wëru koor ci jugge lamil mahfush ñu ñu ko ci asman si gadd ko ci ben magazine bu ñuy wax baytul izzati muy ñew nak ci nabi ufra mesure dure ñela 23 ans ولا ياتونك بمثل الا وجهناك بالحق وهو احسن التفسير ما سال مسؤول الدين كان جبريل تلان ياتي تكن له ديكو اندي لان من الايات فمكو جيل من الاكمي جسنا يالا تي فانكو دوم ادم tirim bi bopam bi ci bopam la ubbe loy jang boy jang fatiha loy wax bismi ibu sax amul bismi ibu sax amul bismi jibril amul bismi mikail bopam la wax bismillah turam la ko ubbe ko fonk ni da tax turam turu nit la ko tejje بسم الله يجيك تباتي القرآن لو مجي وقت يربي جيخ من الجنة كوي ناسي اوكي مجيك بابا مجيني جنة يانجي في ملاكة يانجي في بلين في نيوك فانقني تتاخ القرآن يب بقرة تشوت بقرة يب ايدي بيس اساتة ديونتون بديني تشوت موتر تي اي يب امو تشنك بين اتفر بتي يالو تلون نتاك مرو مرك نتاك مرو مرك commerce rek la ci wax ni ñi leblenté ni ñi fayenté ni ñi doxalanté tuddu ci aljana tuddu ci safara tuddu ci jibril tuddu ci mohammed nit ak morom ba ay bobu sut ci alquran yeb mu dugal ko ci sal bi sut ci alquran yeb ma sha Allah musula deñ bay alhadji ma ligay wax de kan jibril ci lan yaati di indil kan lahol ñal mustafa lan من الآيات في القرآن ثم كيجي من الحكمي سنجول مك نينا بندر من أد يجي يا ديس يا نرغم دي ديس جيم تروى لو أم يجي نقونا دالفل من يجي نلونا دالفي من يجي دائم باب بوحنا شخلان لبا جون خط من نادخ كتبونك
نيك كل في فلكي كل في فلكي بقدر الفلك ما ينانو بقدر في لوم أكن ملالكا برم أكن لوم أكن ملالكا بقدر في لوم أكن ملالكا بقدر في لوم أكن ملالكا من ملي بربي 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 يرسي الله يحيى مام لا ينتبخني مام رك لي اللي بند مسلا دف بكار دوبون داو دوبو مك ينتي غارانتي نان لين دوني دف بكار بو مك مي غارانتي وين لين سي بكار بو داو ددي واي بكار داو يي يحيى رك دي نيت لا نبي واخ كو مسلا دف بكار مسكو خلات musuko nar musuko def motax bo jangay mariam ta gis conversation yi sakriya am difference tak ak conversation yahya defana sakriya mo waxone wolum ak biro bi hasiya sakriya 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 la mais nak hasiya yahya la imamit mantou waya ina no basiru ko bi khulam ismo yahya lam nasallu min qabl samiya turu yalla ko fent sakriya ko jur sakriya tuddu ko yalla ko tuddu moko dom ju gor la lay may na tudde yahya yahya limu man turu min ben manuko ndax bo dalé fi jëm ci bon guer bi muy yahya bo dalé fi jëm ci bop bi muy yahya ginaaw lolu gor dina tudde yahya jigen dina tudde yahya ibrahima gor na jigen man nako tuddu bo dalé ci mimara jëm ba dina donte ibrahim waaw parce que yalla tuddu ko إِنَا نُبْصِرُكَ بِقِلَّامٍ إِذْمَهُ يَعْيَى بدي عدوبك القرآن كلا دون جابد بر أقل نتني سيد أبي بكر السيد نجا الحاج منصور حاج مالك نجا سيد العبد العزيزي أئمة الإسلام العادلين المعيبين مانجي وخني جرق الجف تطت بأك نصبي القرآن فيني اللي جرومي كانت أصبلا سيس جروم بيني كانت جبت قولي أنا يبرم أم لي كانت يو يسي خلات ننيو يالو بولي نيتيني كي سنت سنت كي فين كي سنت جرم بيني كانت يا القرآن بن نبي موي بي جيكي با تخاو ني استالي يفي جوبلتي فا جوبلتي فاتالنا فاتال وتغي ياغنا ترابي سي باميل ياغنا ديغي بي ياغنا يورنتي بارنا تا يفي تيس يسا جانت بي بومو يسا ني ني ген والي متر كو دندال دغ يورم دي باخ خات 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 سورو الازاب بودول ني يالا جاكلي غا خامن ريني فك بيسنج وجي يوميسين بيجي عندنا يوميسين يتذكر الانسان واي الانسان وانا له سكرا ترفع جانما فللي جوغي دي نيو بس بنج جوروم ñaar fukki june cien lañ koy yewé cien gulu جوروم ñaar fukki june malaka ci tey bu fi torni ko danel len terme bi shurulin kal khas kanahu shimalatul saf taxaway bobu ñepp fal jam yi jëk sant yalla yalla ci bok kan la mune wan tasul yawma ayyul mujrimun salam khawlan min rabbir rahim wan tasul yawma ayyul mujrimun na wak bar fetelen bor fetelen bor o côté yene yeufur yile wan tasul yawma ayyul mujrimun na ni julliti fangalen fofu julliti dinañu wax ni alhamdulillahi allati najina min al-khawmi zalimin premier tant ñu jittal na xamul fu ñu jitt jittal ñu rek bu ñu seen tax aljamee fofu dañu fa santat
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. ناري جنت بنا سيبدك ان من دغلن نشطط الحمد لله الذي اهلنا دار المقامه مقامه باخنا مقامه باخنا بودي مسورتو صوره بسنا يلا انت لاينك بودي مسي سن خطبه باي سي الحاج مالك بو باخ لي مو دفت دعاء الميت مقامه انو بس بي ورنت سي لو بار كني داني داني فتا ميم بو جيكي داني كو رفا دي جانغ مقامه ني دي جانغ مقامه مي بنت كستون ني خن سي الحاج مالك مو جيخال كراني ndaka take ruba'iyu laki sulasi ruba'iyu ak sulasi dafa am ci sikhali su fekke sikhika malma ruba'iyu la mën nga wax muqama bu fekke malma sulasi yu da ngay jang maqama ruba'iyu moy aqama sulasi yu moy khama alhamdulillah alladhi ahalana dar al muqama li ci ëpp nag jamono bu yàlla ma cher lonk mbaamu mas yëpp ñaari baat yu niro ni fële ca yaasin jàlla min bayna aidihim wa min xalfihim danga mas yëpp lokk